Safa ñu ngi leen di dalal jàmm di leen siyaar lu gën a bari di fas yéene ànd ak yéen liggéey bi nag ilaa yawmi diine ndax itam liggéey bu gën a wóor liggéey bi man dama koo gisul ndax bu dee sama sëriñ la mën naa ko koo jox mu yem ci këram wala du ko sotti waaye Touba ci kanam moom boo ko ci defee mooy lépp lu ñuy tabax Touba wala ñu ko fay defar lu tudd Touba ci kanam rek ñeme ngaa waat ne sa ñàkk nga ca loolu nag Touba ci kanam donc la amul feneen ndax bu dee sa sëriñ boo ko joxee mën na koo def feneen wala mu def ko ci këram wala am feneen fu mu ko def waaye Touba ci kanam demul ci Sëriñ Muntaxa ci Touba la jëm kon liggéey bi ñun ñëpp war nañ cee góorgóorlu man de rus na maa daggal weer man dong yem ci man barki Cherafa nañ ci góorgóorlu baax ba daggal suñu waajur yi nga xam ne dundatuñu ñu daggal ñeneen ñi nga xam ne ñoom am nañu yenn ci seen loxo jotul seen ginnaaw comme ni ko Sëriñ Muntaxa def nañ fes yéene loolu man rek def naa gàcc murit di dagg benn 1000 francs kese pour moom doom mën naa ñàkk maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. barki démb ne lislaam ni mu tëddee mooy képp koo xam ne daa bëgg a gën rek mooy gën képp ku góorgóorlu bëgg a raw rek foo toll yow ay raw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wootee jamono bu jafe la woon ba tax sax mu doon wax ne lislaam dafa tàmbali ci tumuranke waaye dana dellu ci tumuranke waaye texe ñeel na ñi nga xam ne dañoo ànd ak lislaam di tumuranke googu mbokk yi kenn ku nekk xam na ne Cheikhul Khadim muccut ci dëkkam bii di Touba it muccut ci su pexee tubaab yi sotti woon wala noonu yi kon Touba tey du mel ni mu mel bokk na ci lii wane loolu waxtu wi nga xam ne mooy atum 1895 bi nga xam ne Cheikhul Khadim dem na ci géej gi Touba bokkoon na ci nasaraan yi dañ doon tere ko fa dëkk dégg sëñ Moussa Ka di wax naan ca mooma at lañ génnee sayx ya Touba di aaye cil ya di aaye tool ba taalub sëriñ bi daal di fay fa Touba ak Mbàkke cee tey ka wuteeg booba loolu nag kon bu ñu demee te sëriñ Touba dëkk boobu rek la xooloon moom rek la gisoon ba tax na fu mu mas a nekk ci tukki bi ak li mu ñibbisee sax moo xam waxtu wi nga xam ne dafa jaar Louga jaar Sànnoosi ba delluwaat Daarul Mannaan féppam rek Touba la woon ba ni mu demee gànnaar ba ni mu dellusee Touba rek la gisoon ba ni mu demee Thièyène Jolof bi mu fa nekkee ba demaat fii nga xam ne mooy njaareem Serigne Touba Touba rek la gisoon doon na ñaan yàlla ci tukki bi naan ko sama borom yashir ruju'i li Touba wax mi ni waqi ni azal wara waltu tib li zama iskana kon loolu day wane mbëggeel goo xam ne Serigne bi bëggoon na ko Touba te li tax mooy nit ki war naa xam ne l'islam yitte la Touba ca kanam it ñëw di dox ci yitte jooju ndax Serigne Touba day koo xam ne yoon wi bi mu ko sosee it da koo dox ci yitte moo tax ma doon wax barki démb ne war nañoo jàng ci ñaar ci xam ne njëkk a jóg taxut a raw ci danañ ko jàng ci Seydina Omar ibnu Xattaab radiyallahu anhu waaye danañ ko jàng it ci maam Cheikh Ibra Fall Babul Muridina mbokk yi bi yonent bi wootee lislaam Aboubacar dugg Khadija dugg Ali dugg Ousmane dugg dem nañu ba àgg ci ñaar fukki nit te Omar ibnu Xattaab bokkul ci lislaam ñu dem a dem ba am fanweeri nit Omar ibnu Xattaab bokkul ci lislaam ñu dem ba am fanweer ak juróom Omar ibnu Xattaab bokkul ci lislaam ñu dem ba am fanweer ak juróom-ñeent Sayyidina Omar ibnu Xattaab doo nga dugg ci lislaam mu nekk ñeent fukkeel bi loolu boo demee ci raay ya da nga dégg Serigne Touba di wax naan wahwal mutiimu zawil islaami yow mahada miman bihi kaana li islaamu ishab moo naa mbokk yi ak li muy yéex dugg yëpp terewul yonent bi nga xam ne génn na àddina ki ko njëkk a wuutu mooy Sayyidina Abubakar Sadiq waaye ka ko wuutu gannaawam mooy Sayyidina Omar ibnu Xattaab radiyallahu anhu loolu lu ko waral yitte moo tax yitte leneen la yitte ak dogu googu nag mooy li nga xam ne moo war am murit ku dégg kàddu yu Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkati ci Touba ci kanam da nga xam ne yitte jooju rek lay soññee waxtu mu doon ba tax na keroog bi Omar ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah Cheikh Ahmadou Bamba nee na mualliman anna islam al fata omarin bushra li ahli sama wal kulli yaxtaaru mbokk yi kon Touba ca kanam nañu xam ne liggéey la boo xam ne Serigne Touba moo ko tàmbali boppam ba mu demee ba nga xam ni wuy ji na dëkkaaleeg boromam la ko jox Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké mu liggéey ci liggéey bu rëy bi mu demee ba mission jeex mu jox ko ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké ginnaaw si gannaaw lañ ko demeet ba ci sang bu tedd bii nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye gannaaw bi ay waajuram yëpp kenn ku ci nekk rek lam doon soññee mooy liggéey bi
ndax Serigne Touba dëkk boobu rek la gisoon. waxoon na benn mag ci njaareem boo xam ne dafa bàyyi ko njaareem dem Touba. Touba waxtu du tey booba ndox amut dëkk ba ni mu mel tey melu ko woon ndax bi Serigne Touba di génn àddina ci niñ ko mën a misaale booba Touba kër la woon. loolu waraloon na bi mag mi demee ndox amut Serigne Abdoulaye rek ci bu yàggul bu ngeen xoolee band yi da ngeen dégg muy wax ni nee na Touba toll nay jamono nee na sebatit rek nee na bu ko jigéen sabati woon Touba nee na ndox mi dañ koy naan kon booba du tey te ànd ak lépp Serigne Touba wiise woon na ko ba tax mu doon wax naan wa maskan yi sallim min al fujjaari wam nun alal ahli bi ma in jaari yooyu liggéey yëpp nag Touba ca kanam lenn lu nekk ni ko sang bi waxee léegi Serigne Moustapha Diop di wax ne maanaam boo duggee Touba rek lu mu gàtt-gàtt da ngay daal di gis liggéey boo xam ne liggéeyu Touba la liggéeyu Touba ca kanam la ak foo mën a jaare la mbokk yi loolu day wone bëgg gu Serigne Touba bëggoon Touba bi mag mi demee njaareem bi mag mi bàyyi ko njaareem dem Touba bi mu agsee ci kanam gu tedd gi Serigne bi laaj ko ne ko naka dëkk ba ak na mu mel ndax moom loo ko masaan a wax ba tudd Touba rek bu ñëwee mu laaj la garab yaag quartier yaag lépp na mu mel da ko doon laaj moom Serigne bi mu ne ko dëkk bi da ma nga fa rek di bari poussière ak naqaree dem Serigne Touba ne ko dëkk ngoog boobu day fasu naaru góor bu fa tëbee woon pënd ba rek nee na pënd ba rek nee na ku mu romb bu la pënd ba ceraxee rek nee na sunu borom jéggal say bàkkaar. bi nga xam ne liggéey bu tedd bi nga xam ne sëñ Abibou Mbacke sëñ Fallou jiite ko jiite bu rafet waaye waa Louga it di jàmbaar lool maa ngi jàmbaar lool ci liggéey bi nag ñàkk cee bokk moom wóorul képp ku ci bokk danga naan rëccu naa lu ma ci yeex a bokk ngay rëccu waaye képp ku ci bokk dangay sant yàlla bu baax ndax ku ci bokk rek am nga yokkute boo yëg sa bopp soo xam ne lii liggéey bi nga bokk moo tax a yokk nga yëg man boobu waaw kon nag dañ ci góorgóorlu bu baax a baax ndax liggéey boo xam ne ëllëg fa nga jëm xam nga tey la xam ne suba la denc muy denc la ci Sëriñ Tuubaa kon nag nañ ci war a góorgóorlu bu baax waaye ñu ngi di àddina yi jamono ji nekkat toll toll na faatu te ëllëg fa ñu jëm liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ñu fay jariñ ëllëg waaw te Sëriñ Tuubaa liggéey lañ ñoo xam ne lii ku ci am nañu ci bëgg a bokk sax te mënu cee bokk waaw ndax ak jagleel sax nag liggéey Touba Ca Kanam moom bokk ci moom du mbóor a ak jagleel sax Sëriñ Tuubaa ko jagleel doomu aadama waaw kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax lépp lu ñu am nañ ko ci def ndax bu weer dee ñaata may dox ak ñeent fukk heure boo ko joxee balaa jant soo rek Sëriñ Tuubaa la indi lu raw loolu waaw kon nag loolu ku ci nekk te mu ngay joxe di denc Sëriñ Tuubaa fay la ko fii fay la ko ëllëg loolu dana dàqu tànk yi ngay jógee di dem ci daayira ba ngay jëm ba ngay ñëw lépp tuyaaba la waaw kon nag tuyaaba ji rek jar na waaye sa itte yëpp dem ma ne tey jii waxee yow damaa ne soxna Marie nii xam naa du ma mën a dem màggal fee te màggal ga tu ma toog ba mu yàgg ma ne man de Sëriñ Tuubaa woote muy tëj sama néeg bii loolu taalibe daa jógoo sorfante mi ñoo ko jaaxle damay dem waaw ndax xam naa ne ko loolu sax daa wóorut waaw kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te góorgóorlu social bi nag social it lu am solo la dimbul doomu aadama dara ëpp ko solo kon nañ ci góorgóorlu bu baax sant na suñu njiit yi ñu ngi sant bu baax suñu histoire bi siiru ak soxna Njaw soxna Mariam ak soxna Fanta ñoom ñu ngi leen sant di sant soxna Magu ñoom ñi ak soxna Amita Sarr soxna Wade sant nañ ñëpp lu ñu leen di dund laa ba sant nañ góor jigéen maa ngi Baye Fall mi nga xam ne moo aay lii di sant bu baax di ñaan lépp luñ ci ñàkk yàlla nañu ak yokkuteem waaw ñu ngi koy ñaan bu baax a baax sant nañ góor jigéen maa ndaw sant maa démb nga xam ne day oto bi moom it fu waay jëm mu ànd ak yow kon sant nañ ñëpp di leen jégglu bu baax jataay bu xaw bee yàgg waaye lépp yiw la ndax jataay boo xam ni lépp da nga koo jox Sëñ Tuubaa nan ñaan rek mu nangul na ko ndax bu nu ko nangulee lu ne xaj na si ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla gën koo kàttanal te dëgëral ko ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba yëpp mu eggale ko di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp di ñaanal bu baax Serigne Abibou ak Serigne Alaj Takko ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite Touba Ca Kanam Serigne Abdoulahat Abibou ak Serigne Mamor mi président exécutif di leen ñaanal responsabilité bi nga xam ni yàlla teg na ko seeni wagg lépp ngir jagal seen dëkku maam bee ngir mu mel ne Makka ak Medina ni ko Serigne ñaane si mat la bu fausé ni yàlla na ko yàlla sottal si seeni loxo dañ ànd ko ak ñoom barki Sëñ Touba ñoo ngi ziar bu baax mbooleem tund njàmbur yépp mu mel ne
dañ koy teg rek si loxo sëriñ Mouhamadou Mbacke ibn Cheikh Mamadou Mourtada ak njabootu sëñ Tuubaa gi nekk si njàmbur yépp di ziar sëñ Papa Codé Lo jëwriñ di ko ñaanal yàlla yàggal ko sunu kanam te wéral ko te eggale ay naalam ak ay mbébétam ak mboolem jëwriñu sëriñ Tuubaa yi nekk si njàmbur yépp sëriñ Baye Fall Mbaye ñoo ngi lay nuyu di nuyu sunu mbokki séeréer yépp Baye Fall yépp ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di kontaan lool si yitte ji ak dalal gi nga xam ne dalal ngeen du ko fii si Touba dëkkandoo ngir ñu yaatal fi liggéeyam sëñ Touba bi kawe na si ñun lool yal na yàlla fay leen yiw xam naa duñ sori si kàddu yi te xel demul si ku mel ne soxna Fatou Sylla nga xam ni yéen a ànd liggéey bi foofu sa marché bu yàgg ndeysaan di fàttalikuwaale it sunu wayjur wa Baye Abdou Salaam ndeysaan nekkoon pàkk boo foofa pàkk waalo nga xam ni moo àndoon ak yéen moom it liggéey bi te dawlu daaw jéeg ndeysaan di ko ñaanal moo ko yoroon ngeen àndoon kook moom waaye yéen it si seen njàmbaar ak si seen fit ngeen ni insha allahu rabbi Baye Abdou dem na waaye liggéey bi du dellu ginnaaw mukk engagement boobu ngeen si jëloon nag saa su ne day gën a feddali ko wax dëgg yàlla ndax bu engagement boobu dëgërul woon kon jataay bii du am kon nag yàlla na sëriñ bi nangu lépp te moom mi dawlu lépp lu ñu fi waxtaane si yiw ak lépp lu liggéey sëñ Tuubaa bi dox si yiw ak kum si xettali kum si faj si ay ordonnance kum fi leel si ko xiif yàlla na ko yiw boobu yàlla na bokk sa ñam yi fekk bar sax mbooleem koox masa sonn si Touba Ca Kanam ba liggéey bi teeroo ba nëgëni ak taalibe sëñ Tuubaa yi dawlu yépp ñun ñi fi desandi yàlla gën noo kàttanal dëgëral nu ban gën a mën a liggéeyal sëñ Tuubaa di masawu it magi taalibe yi di wayjur yi soxna yu tedd yi nga xam ni ndeysaan mat na ko dañ leen di masaw waaye nag di leen ñaanal yàlla dëbb leen kàttan delloo leen ay at sa ginnaaw ban gën a mën a jekku liggéey sëñ Tuubaa bi ndax mag ñu jara ñaanal la ndax coono yi dañ koo xëyee ñoom ñi si ëpp Tuubaa yërmande lañ yendu te ñëpp xam na ni jamono bi tàng na wéré diggi bari na ndax jamono yi grippe la ak Fatima waaye ñoom bu liggéey sëñ Tuubaa bi tax yu gisatuñu dara ñu si bari si ñoom daanaka duñ am googu wér waaye dañuy yeesal seen laxasaay jóg kon ñu mat a ñaanal la ndax wetti li nañu si liggéey bii ndax jàpp naa ni liggéey bii ak jataay bii ñoom ñi buñ yemoon Tuubaa yërmande dong ni danoo sonn ñoo ngi dem ba ëllëg day daal di mat sëkk waaye Pastef ak jom rek leen indi fii waaye mënuñu ko waaye nag yàlla na ngeen ko gën a man yàlla na ngeen fi jógee wér bu ba faaw bu loolu jàllee nag ñoo ngi nuyu mbokk yëpp comme ni ko sëñ Sowa waxee sëñ Pape Wagne moom muy sunu mag yu yàgg ndax moom ñoom sëñ Ousmane Mbaye ak sunu mag ya féete fële ñoo daan ànd ñu xam ko bu yàgg nag wax dëgg yàlla ñuy ay nit ñu baax magam soxna Awa Wagne daanaka bokk si kuréelu soxna yi may wax rek borom pas-pas yooyu ñu ànd liggéey bi kon ñu ngi jaar si moom di nuyu waa koñ bépp di kontaan nag si liggéey bi ni muy doxee fii si njàmbur waaye nag nan xam ni Cheikh Mouhamadou Bachir daana ko wax daana wax ni ngërëm lu ne ab soññe la si ab donko mbooleem lii lépp nan ko wan ginnaaw te def ko addiyee sëñ Tuubaa te ñaan sëriñ bi nagul na ko waaw te buñ ci gis lenn te xool suñu kanam nan fexe ba saa su nekk li suñu kanam di gën a jag di gën a kawe di gën a yëkkatiku ndax loolu rek mooy ndimbaleel ab dongo te liggéey bi daa nekkul liggéey bi yomb ndax li ko waral ñett tax na du liggéey bi yomb liggéeyu pas-pas la te ñëpp xam na ni pas-pas yomb ñaareel ba liggéey yitte la te ñëpp xam na ni jamonoy tabje ak jamono maanaam lu gàllankoor nit si ñàkk jot yomb lool ñetteel ba muy liggéeyu xaalis kon muy yoo xam ni muy ñett yu daje yoo xam ni dafa laaj jom laaj pas-pas laaj ngor laaj yu baax yëpp kon yàlla na ko sëñ Tuubaa defal waaw nan ko sëñ Tuubaa defal ba pare ñu yéene ko delloo ko ndax moom de lu ne daj na ko ndax ñun lu ne daj na ko ngir lislaam lu ne daj na ko ngir bëggunoo sauver kon nan góorgóorlu rek ba mbooleem lu sëriñ bi dajoon ak mbooleem loo xamante ni nii sacrifice bu nekk bu mu defoon rek yàlla bu sëriñ bi rëccu dara yàlla bu ni ñii jar nañ coono booba waaw loolu nan góorgóorlu ba fexe ba bokk si murid yi nga xam ni maanaam sëriñ Tuubaa dana fàtte coono yooyu ndax yitte ak pas-pas yoo xam ne day nekk si ñun lépp ñu delloo ko te xam ni maanaam mënuñu koo fay waaye nag nan xam lim daj ndax ñun loolu bu ñu ko defee rek sëriñ Tuubaa mën nañoo dimbali nu boole nu si ñu koy liggéeyal kàddu yi moom du sori ndax li si ëpp daanaka mbokki taalibe yi wax nañ ko son bi nga xam ni moom la sëñ Omar daane léegi rek Cheikh Mamadou Mountakha soññe ko si liggéey bi loolu rek bu ñu fi dajee woon rek déglu kàddu yooyu rek jugaat dem doy na sëkk soññe ndax Touba Ca Kanam ba mu juddoo 2017 ak léegi si juróom-ñetti at yu manqué
ay weer si la toll ndax incha allah janvier 2025 lay am juróom-ñetti at mu mel ne mooy fi gone war a toll war a dal daara wala war a dem école war a jàngi kon ñu xam ni liggéey bi juróom-ñetti at yooyu mu def si Touba investissement boo xam ne presque ñi ngi mën naa gam-gamle ay 11 milliards liggéey bi def ko biir Touba si ab association kon loolu nan xam ni liggéey bi bu amul woon Touba kon Touba manquement yi dana gën a bari te doy na sëkk firnde mbënd mi nga xam ni moo am si nawetu ren bii sëriñ bi daal di dajale kuréelu sëriñ Touba yi nekk si dëkk ba jiital si Touba sa kanam boole si commune Touba boole si Hizbut Tarqiyyah jël sëñ Abi mu sëñ Fallou teg ko si kanam tudde ko Junnatul Liman Nazamoo ngir ñu xettali sinistré yi nga xam ne ñoo nekk si dëkk ba ndox mi nangu seen i kër ñii amatuñu fun dëkk ñii amatuñu fun dem xool leen loolu bu tey ji bu doon xalif bi daa toog di xaar état wala di xaar leneen naam état gàntuwul dara yéene na lépp waaye mënul lépp ndax mënta nekk fépp ndax gis ngeen bët ki dem rek li am Touba lu ko raw moo am Bakel ah kon bu doon sëriñ bi daa toog di xaar kon loolu rek li yii fi jaar rek war naa tax murid yi gën a góorgóorlu gën a organiser wu xam ne Touba lu fa dugg te waru faa dugg wala lu fa am te war a génn ñun murid yi ñoo ko fa war a génn lu mu mën a doon te loolu misaal maa ngi nii Junnatul gii daanaka wax dëgg yàlla li mu fa taxawul si nit ñoo xam ni seen i kër ndox mi nangu woon na ko ñu vider leen complètement ndox yi ñu delluwaat si seen i kër si ñoo xam ne fan yooyu taluñu dara taluñu liggéey taluñu dara sëriñ bi organisé wu jël ku mel ne sëñ Youssou Diop bi su taxee def ko coordinateur mu ànd ak mbokk yi mu àndal waa Touba Ca Kanam ak waa commune ñu topp mbooleem cas sociaux yi di leen identifier benn par benn di leen jox mbooleem lu war a jëm si seen kër xool leen boobu liggéey te loolu dara jëlu seen ñaar téeméer yi kon nag nan xam ne liggéey baa ngoog Touba la nu fay xaar bari na ndax Touba day dëkk boo xamante ni nii maanaam boo ko jëloon si misaal dëkk yi nga xamante ni nii ñoom la maaseel rek si ba mu juddoog léegi daanaka dëkk yooyu boo fa demee ba léegi daanaka wax dëgg yàlla da ngay xam ni dëkk yooyu ak Touba gii bokkuma Touba di dëkk boo xam ne ni muy màggee croissance démographique bi maanaam loolu ñi xeltu ñëpp si wàllu géographie xam ni lii moom wax dëgg yàlla dafa nekk loo xamante ni nii dafa weesu li dëkk normal war a am kon ñu xam ne ka fa nekk rek moo nekkul fenn foofu rek la ko yàlla def muy Cheikhul Khadim moo waral nit ñi gàddaay seen i kër maam gàddaay seen i dëkk maam dem ñibbili sëriñ bi problème yi nag xaw a bari maanaam ñi dëkk si ay sañcant mënuñu seen bopp ñii jël ay ngeer ak ay basang ak làq-làqal seen kër ngir dëkkal sëñ Touba rek ñooñu nag la Touba Ca Kanam di liggéeyal sëñ Touba si ñoom ndax ñooñu danoo bàyyi seen lépp ñibbisil sëriñ bi kon seen lépp sëñ Touba la war te sëñ Touba mooy njaboot gi mooy taalibe yi mooy sëtam yi ak taalibeem yi rek kon nag nan xam ne ñun ñoo war a liggéeyal suñu moromu taalibe yi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw mooy lii Touba Ca Kanam di taxawee si social di ko taxawee si addiction d'eau di ko taxawee si ay jàngukaay di ko taxawee si yeneen ak yeneen ndax xam ngeen ni mbokk yi bokk na si li gën a jafe li gën a cher jamono ji mooy njàng mu baax li ñuy wax éducation de qualité dafa bokk si li gën a jafe si jamono ji Touba Ca Kanam nag loolu la comprendre te Serigne Touba lu ko waaye di liggéeyal si Touba si wàllum jàng ak njàngale na jëm si alxuraan ndax Serigne Touba alxuraan moo doon léppam Touba Ca Kanam loolu la comprendre ba tax ñu ni ginnaaw internat du ñëpp ñoo fa mën a yóbbu seen i doom ndax internat yoo xam ne léegi ay juróom-ñetti junni fukki junni ngay fay par weer maanaam loolu du ñëpp la ko yàlla may ñu ni nag nan taxawal ay daara tànneef mooy dañuy dem gox bu mel ne masalan fu mel ne Guédé waxtaan ak njaboot suñu Mbàkke Buso ga fa nekk ñu xool fenn sa dëkk ba jox leen fa foo xam ne mën nañ faa def daara tànneef Touba Ca Kanam tabaxal boppam daara ja wut sëriñu daara recruté ko indi ko fa di ko fay par weer tànn téeméeri gone sa gox ba yoo xamante ni nii maanaam seeni wayjur dañ leen identifié ba xam ne ñii kat wax dëgg yàlla seeni wayjur yi bëgg na seen doom yi jàng alxuraan waaye seen loxo jotu seen diggante mën leen a yóbbu si ay internat ñooñu la ñuy jël di leen indi sa daara ja seen lépp maanaam lépp daara ja blouse yaak lay taaral daara ja lépp Touba Ca Kanam jël ko en charge wut ab sëriñu daara muy jàngal góor ñi wut ab soxna soo xamante ni moom it maanaam day jàngale moom it alxuraan moom it di jàngal jigéen ña ñooñu Touba Ca Kanam leen fay koy rek xale yi di jàng si di xëy 8 heures di jàng si bu 1 heure yi ñu dem ñibbi buñ añee bu 3 heures yi ñu ñëw bu 6 heures yi ñu dem ñibbi waaw ku si dem ba mokkal alxuraan ñu jébbal la say wajur